Ndiaye kii dafa am kuy wër naan moom docteur Cheikh Ndiaye la tudd. Ndiaye. docteur Cheikh Ndiaye. waaw du Cheikh Ndiaye sama xarit ba ca Mbour. ren moom lu leen Ndiaye def nañ ko. Ndiaye kii Ndiaye Dibi. Ndiaye Drago. Ndiaye Cambriolé. Ndiaye Cambriolé. waaw Ndiaye Corona. Ndiaye Corona. mais kii nag Ndiaye docteur la. Ndiaye docteur. même dégg naa sax ñu naan photo Cheikh Omar Foutiyou Tall ki ñu ko jaawale Ndiaye la sax. waaw Ndiaye yéen fu ngeen jëm ak ñu. Ouvati Ndiaye. gis nga Ndiaye Ouvati Kéeti. gis nga Ndiaye kii dañuy profité ci corona gi. naan la dafa am ay garab maa ngi France dafa am ay garab yoo xam ne fii Sénégal la am tubaab bi dañ koy jënd di ko envoyé foofu day faj corona gi. parce que jamono ju toll rek ak affaire bi yàgg na fa. affaire bi depuis 2010 xaw ma 2009 lañ jàpp leen commencé woon jàpp gaa yi dañuy raar ñëwaat mais événement bu ñëw rek dañ ko ci rax ñu ni corona gi dafa am lu koy faj xam nga lan xabatu sawda xaw ma lan affaire bi amul fii Sénégal la am man nag am naa paa bu koy jaay am na benn paa bu ma ko daan jaay bu nekk Casamance wala Tamba paa bi nag mi ngi koy jaay xaw ma ñaata 7000 francs te fii France yi mi ngi fiy jar 12000 wala 20000 francs ñu bëggoon ma boole laa kooku pour nga jaay nga jënd ko ci moom indi ko fii su ko indee fii bénéfice 200% lañ ci am nangam ak nangam. leen soo tiitee da nga ciy dugg. investir te sa xaalis de un ki lay woo xamoo ko des fois sax nga xam ko mais da lay jéem a dugal ci luuxor yooyu. ni la am na benn maire wala benn paa soo wootee di nga am koo jot. wax ko mu naan la 1000 saako lañ soxla mais kooku ngay jot danaa la li ñu yor de matul 1000 saako. 500 saako lañ yor. soo bëggee mën na la ko jaay prix bi nii la mu indil la ko Dakar yónnee xaalis bi soo yónnee sa xaalis kooku. keroog nga leen di gëj a gis. am na benn adjoint maire boo xam ne dóor nañ ko ci 25 millions. waaw 25 millions. 25 millions. ci adjoint maire. waaw ban adjoint maire fii Sénégal. fu mu waaw jëlee mais dafa am beneen liggéey. adjoint maire bi da koo dab. l'homme d'affaires la. homme d'affaires la. mais adjoint maire la mais boobu moom bañ ko dóoree ba gëlmal ko. fii la ñu woote woo ñu gis mu expliquer ma affaire bi. mun ko yow da ngaa c'est que da ngeen a war a bàyyi làqatu. waa léegi duñ déglu lii bala ñuy ñëw ci yow li nga ko wax. waa déglu ko. ayca. xam nga ñun ñi yor téléphone ligne en général gars yi dañuy ciblé dama toog benn numéro Paris woo ma waaw monsieur Niang ça va ma ne ko waaw ça va mu ne ma waaw man la docteur Cheikh Ndiaye maa ngi Paris nii dama ñëwoon ñu doon def ay recherche pour affaire coronavirus bi mais comme affaire bi def nu fi tëj fi mu ne ba nu tëj aéroport yi man dama am ay partenaires tubaab yoo xam ne nii dama leen doon jaay ay paquet abatu sawda laa leen daan jaay mais paquet bi am naa suma benn pa foofu mi ma ko doon jaayee paquet 350 000 man ma leen koy jaay 1000 euros léegi nag man comme newuma fa bëgguma ñu xam li ma daan am sama diggante ak tubaab yi xam nga paa bi it bëgguma mu xam nu mu demee léegi yow man dama lay jox numéro paa bi nga woo ko su fekkee ne am na ci lu mat 120 paquet ñu xool nan la ñuy def ak moom ma ne ko d'accord léegi mu jox ma benn numéro bi ma wootee am benn xale bu jigéen bu jël ma ne ko ana paa bi mu ne ma paa bi fan yi yaramam dafa xaw a naqari moo tax te comme mag la léegi nag man maa yor affaire u liggéey bi ma ne ko mais sax yow docteur Cheikh Ndiaye ban mu ne ma man la docteur Cheikh Ndiaye jëkkëru Ndeye Khady bu rival mi xam nga comme ñun fi nu ne ci rival mi bi la ma ne ko mu ne ma ne ko man xaw ma Ndeye Khady de mu ne ma waa léegi daal yow comme affaire bi teg naa ko ci sa loxo yow xoolal noo koy gérer léegi yow da ngay def soit Orange Money pour dugalal ko 700 000 yi parce que njëgu ñaari paquet rek lay laaj avance ci 88 paquet yi léegi su ko defee yow nga gérer ak ñoom quoi 700 000 yi ngay xool noo koy yónnee moo waat ndaw si ma ne ko soxna si na nga def mu ne waaw ma ne ko xaalis bi muy wax ne dan la koy yónnee nan lay demee mu ne ma par Orange Money daal ndaw si nee na mi ngi lay xaar de pour xaalis bi mu ne ma xanaa déggoo li ma la wax dama ne la yow nga yónnee ko ma ne ko yow mu ne ma ne ko su ma ko amoon du ma la ko yónnee estament bi ma yorul 700 000 yow booy yónnee nga jox ma demal la pour régler la sa marché mais bu dul loolu dërëm bu xëtt mu ne ma ne ko du ma ko yónnee noppalal sa bopp mu ne ma bon mu ne ma d'accord ma daal di woowaat ndaw si
ma ne ko yow sax est-ce que parce que maa ngi koy piège man it ma ne ko est-ce que sax yow ak kii Wari mu ne ma ah non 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 man Wari fi ma nekk ak fi Wari bi ne dafa sore ma ne ko Orange moo ne par code nag rek mu coupé téléphone am. ñoom bu fekkee ne da nga jiital bëggee wala tiit dinañ jaar sa kaw parce que xam nga 88 000 euros mooy 88 paquets yi yow déjà bu ñu leen 700 000 te paquet bu ne di nga ci am 300 000 yow boo teeyul rek ci saase da ngay jéem a daw yóbbu ji 700 000 joxe ko. te fekk ne xam naa ne def nañ ko ñu bari ma bañoon nag affaire bi law ay dóorkat yu bono booy gisee lii lañ ko dooroon a def. dóor ko ba mu dem ca banque bay bëgg a retiré kay la mu amoon ca anniversaire am ba. su ma ko yónnee ñii man ko soo leen ko yónnee am problème de. kii tamit la même chose te ñii déglu ñëpp ñu ci bari dégg nañ waa ji jot am na xam nañu wala ñu def leen ko wala ñu xam ko wala kuñ ko def. waaw lii bari nañu ko dund ban déggu man la Alpha Thiam. waaw bijoutier bi nekk marché Tilène. waaw nii la ma ko waxee ne nii lañ ko bëggoon def mais moom commissaire bu Mbuur la leen booleel. gis nga loolu la. nit boo duggee ci loo xamul wala lu la leerul. da nga ciy teey bu naree compliqué nga dem police wala gendarmerie. nañu xam ne corona bi ci réew mi. li ci docteur yi xam. keneen xamu ko ci. te seetal li koy faj. ci ñoom Diouf Sarr ak ñi mu àndal. ministre de la santé ak waa ministère ba. ca la mën a jóge mais leneen lu fi way fajoo leneen la lay jural.